alquran moom li mu war a defar mooy jikko waaw dafa am bés benn góor bu baax bu ñuy wax al amin al Huseyni dafa gaañu waaye góor gu baax la moo jëkk am solo ci palestiniens yi moo amee woon seen mouvement Yasser Arafat ko wuutu mu invité ma nag ma dem ca invitation ba fekk mu réyal ko ba mu ëpp ba invité waale évêque bi nga xam ni ma nga ca dëkk bi kàccoor bi dëkkati waaye na mu tudd ki ñoo wax Hitler fa ca des moom dëkkul Allemagne de Autriche barakallahu fi wallahi waaw évêque ba ca Autriche sax ñëw na toog wallaay ndeysaan mu ni ma ñàkk pexe tax invitation bi defewuma ko Jérusalem ndax rekk ay difficulté ñu toog di waxtaan mu di ma présenté ña fa ne ba am ku jóg ko xaw mage ni ko kii ngay présenté aji gëm yàlla la bu jóge ci réewu yéeféer muminun min ali firawn ma tiit ma xool ko mu ne ma xàmmewuloo ma ni ko déedéet mu ñu suñu première mission ci Afrique te ñu ñëw Dakar gouverneur général wax ni bu benn këru diine jël ak ñun contact ñu tëj ñu ca hôtel ba yow mii yaa fa ñëw waaw ma ni ko booba petit jeune homme nga man dama la xàmmeetul mu ni ma souci rek waaw mu ni ma souci rek moo tax ma gaaw a màggat nii wallaay ñuy waxtaan nag mu ni ma loo xam ci ñuy wax ak néew ma ni ko am na mu ni ma man dama ci fekke lu ma yéem mu ni ma ndax dama am ay jarbaat ñii médecin lañu ñii avocat lañu ñoom ñu dem rekk domaine boobu jàng ko ba mokkal ko ci façon bu nga xam ni mën nañu wax ak ku nekk ci bàmmeel mu ni ma ñu am nag luñ ca jublu mooy dañu bëgg a simuler benn procès pour atte amirul muminina Haruna Rachid ak famille Barmaki wa Yaxya al Barmaki wa am banihi xam nga Haruna Rachid moo rey famille Barmaki yépp surtout Jaafar seen taaw ñoom nag la entourage u Haruna Rachid wax ni moo tax ñu rey Jaafar parce que Jaafar dafa violer
jigéenu amir bi ku ñuy wax al Abbas ñoom ñu bëgg liggéey nekk en contact ak ruuxu Haruna Rachid pour laaj ko ndax dëgg la walla du dëgg dem nañu daal ba wax ni ruuxu Haruna Rachid wax na leen ni dañ ko sosoon rekk wante du dëgg léegi yoon war a condamner Haruna Rachid génne famille Barmaki dee nañu bu yàgg mais dañu simuler procès ba mu ni ma nag ndax dagan na ma ni ko kooku kenn du ko laajtee baatu dagan na walla daganul ma ni ko ki dee ba dem ca kanamu yàlla te yàllaay qaadil qudaat di ahkamal hakimin nga bëgg koo àtteel la ca kanamam tegtal la ci ni wóolu wuloo ko moom yàlla waaw waaw tegtal la ci waaw mu ni ma waaw nelaw lan la ma ni ko dee gu ndaw la mu ni ma dee lan la ma ni ko nelaw yu mag la dama xam ni ku ko déggiwul noonu mu metti waaw ndax li yàlla wax ni ku nelaw yéemul dee du la yéem nee na teyit nelaw yeewu ku ma ci gëmul doo ma gëm ci rey dekkal ah nelaw yeewu tëdd nelaw yeewu yàlla ne ku ma ci gëmul doo ma mën a gëm ci rey dekkal